d'info ñu jàpp ne nag tey jii leader bu PASTEF Ousmane Sonko daal dinañ koy arrêté GIGN di gendarmerie d'intervention nationale ñu jàpp ne nag loolu tey jii ci ngoon la woon kiñ ci waxtaanal di monsieur Alioune Kandji nekk major ci gendarmerie à la retraite monsieur Kandji ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay di la delloo ziar bi. donc di nuyu Sénégalais yëpp di leen yëgal ne suñu absence c'est-à-dire que pour des causes pèlerinage la woon dañu aji woon Makka. ñu ngi lay ziar bu baax dañ nekkoon Makka moo tax gisuñu ñu. jërëjëf man moo tax da ngeen ma jël di revers sax gis nga soj bi ba tey bàyyiwuma ko. waaw ñu ngi leen di masawu di ziar ujaat yëpp di ziar ñëpp di ñaanal Sénégalais yëpp jàmm ak. sutura jërëjëf donc balaa ñuy xuus ci waxtaan bi rek dañuy dem fële tribunal fa nga xam ni fa la ñuy yóbbu Ousmane Sonko bi ñu ko arrêté dañ ko yóbbu fi nga xamante ni mooy brigade des affaires yi nga xamante ni daal mooy affaire générale Dissa Préra moo ñu fa nekkal ci télévision Futur Média Dissa. Fatou maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay Dissa jamono ji lan moo xew foofule. waaw Ndeye Fatou ni nga ko waxee ñu ngi ci tribunal palais de justice bu Dakar ci nga xam ne moom la ñu wax ne moom la ñu indi kii di Ousmane Sonko ci brigade des affaires générales. fi mu toll nii nag amagul mouvement bu important sauf que autour du tribunal gis nañu que police entouré na tribunal bi pour l'instant il y a quelques journalistes les médias ñu fi njëkk toog nañu également gis nañu également que gendarmerie am na ñaari minicar gendarmerie ak benn pick-up boo xam ne ñëw na ba dugg biir tribunal parce que il faut savoir de fait que autour du tribunal police mooy gérer sécurité bi mais à l'intérieur c'est la gendarmerie mooy gérer sécurité bi donc am na 3 minicar ak benn pick-up boo xam ne fees del ak ay gendarme ñëw nañ ci biir gis nañu également El Malick Ndiaye le directeur chargé de la communication de PASTEF également ñëw na fi waxtaan na tuuti ak ñi nga xam ne ñu ñoo nekk ci buntu tribunal bi waaye bàyyi ñu ko également mu dugg jëlaat na otom defal benn déclaration dellu fu mu jóge woon juste à l'instant également gis nañu quelques membres de PASTEF yi nga xam ne également ñëw nañ gaar seen oto di xaar comme ni ko ñëpp di xaare comme ni ko journaliste di xaare pour xam également lan mooy xew amaguñu nag benn information bu jóge ci biir ñëw ci ñun wala bu jóge ci avocats yi également ñëw ci ñun pour l'instant la situation est assez calme amagul mouvement bu bëri ñu ngi xaar de façon lu mu mënti xew fii ak boobu ne fas dinañ leen ko yeggee. Dissa kon jërëjëf dañ lay garder en repérage parce que ñi ngi xaarandi itam lu mel ne communiqué bu procureur de la République venant du ministère de la Justice loolu yëpp kon ñu ngi koy toppandi foofu la ca tribunal bu Dakar ni ma ko waxee rek ak monsieur Aliou Kandji di gendarme à la retraite monsieur Kandji gis nga li Dissa Préra wax di suñu reporter foofule kon Ousmane Sonko dañ ko jàpp mais jàppandi bi est-ce que légalement noonu la vous confirmez que noonu lañ ko war a jàppee. non c'est-à-dire man information bi sax yéen a ma ko jox dama tëddoon mais en tout cas de cause li jar a wax mooy. les forces de sécurité et de défense muy gendarmerie ak police. police judiciaire ñoom la ñuy def police judiciaire la ñuy exécuter mooy seen liggéey. benn partie police judiciaire benn police administrative mais ci côté police judiciaire bi. police ak gendarmerie duñ jàpp nit hors les cas prévus par la loi. arrestation nag d'une personne au Sénégal ak en vertu de notre code de procédure pénale nii la mën a demee mooy enquête préliminaire bu amee ñu enquête la moo am lu ñu tuddee ay indices graves et concordants yoo xam ne day nekk de nature à motiver ton inculpation. dañ lay arrêter en cas de flagrant délit gendarme ak policiers yi dañ lay arrêter. muy flagrant délit mooy koo xam ne dafa am benn crime et délit bu am koo xam ne dafa am rumeur publique da koo topp wala ñu fekk ko ci lieu yi muy def jëf ji wala mu détenir ay objets wala présenter ay traces. waaw flagrant délit boobu dañu jàpp ni dañ koy mettre au conditionnel parce que dañu ni suite à une agression. non c'est-à-dire je parle de procédure je parle de procédure ak gendarme. non procédure laay wax au conditionnel. déjà waaw mais non je parle de la procédure pénale là. je parle pas de l'affaire. je parle des cas dans lesquels gendarme ak policier mën nañu jàpp nit. waaw wax naa la enquête préliminaire indice grave et concordant cas de flagrant délit ñu jàpp la à part ça am na ay yeneen yu loi yi prévoir mooy arrestation en vertu d'ordre d'arrestation pour crimes et délits même commis à l'audience d'une cour parce que nit mën na dem ci benn tribunal nekk témoin sax wala nekk fa leneen def fa benn délit wala infraction ñu jàpp ko am na des mandats de dépôt déjà notifiés il y a la contrainte par corps ay cas de rébellion et d'insoumission pour les militaires donc
voilà ay panoplie yoo xam ne dañ ci jàpp donc les gens et les policiers loolu lañ mën a jàppe nit mais ci cas bi ngeen ma informé tel que soit X les gens et les policiers dans l'exercice de leur fonction aussi sont protégés par la loi on ne doit pas les outrager à commandant ou agent de la force publique on ne doit pas exercer de la violence sur un agent ou commandant de la force publique dans l'exercice à l'occasion de l'exercice de ses fonctions. mais Ousmane Sonko dafa def tweet. dafa def tweet mu ne dañ ko doon filmer ay agents de renseignement généraux ñoo ko doon filmer. filmer boobule moom la rejeté daal moo ko metti. donc il y a eu outrage ou pas. non là-bas c'est réplique contre il y a outrage déjà moom yey na boppam bu dee li ngeen wax xam nga man je suis pas informé. donc yey na boppam. agent de renseignement généraux c'est l'ordre de la loi et le commandement de l'autorité. am na droit filmer daal mais am na droit filmer ñun dañ lay filmer dañ lay surveiller dañ lay sax infiltrer. ñëw sax sa environnement nekk yow infiltrer la. c'est légal c'est l'ordre de la loi et le commandement de l'autorité légitime c'est-à-dire ça veut dire que moom naka la xamee sax naka am ay agent la parce que boo ko defoon même yow say fans say militants bu ñu la filmer war nga nangu song leen naka la ko xamee mais bi mu ko xamee tant mieux sax moo waroon tax waru leen laal waru leen tudd. il faut qu'on soit clair c'est l'ordre de la loi et le commandement. kon am nañ droit filmer. ils ont le droit de filmer pire de. sans avertir. mais pas du tout ils te avertissent pas. waaw ils ont le droit de filmer qui que ce soit. waaw tegal baaraam bi foofu. waaw loolu loolu bu dee loolu wax ni moom jarul sax maître Abdoulaye Tall bu Pastef maître Abdoulaye Tall. maître Tall. waaw en attendant maître Abdoulaye Tall. allo. maître Abdoulaye Tall bu Pastef su fekkente ni maître Abdoulaye Tall. oui allo maa ngi lay dégg. waaw donc situation bi yow naka nga ko jàngatee. waaw ni ñu ko jàngatee rek mooy xibaar bi ñu jot te mu bett ñu lool muy le président Ousmane Sonko jamono jii ñuy wax police moo ko jàpp jamono jii ñuy wax moo nga sa cave sa BAG maanaam. locaux division des investigations criminelles bi nekk sa tribunal bu Dakar ba ñu demandé sunu confrères yi nga xam ne nekk nañ sur place wax nañ ne dañ ko arrêté pour une histoire un incident survenu à la suite de son retour de la mosquée et qui concernerait la disparition d'un téléphone portable de la part d'un appartenu à un gendarme qui était en train de le filmer à son insu et contre son gré. Par la suite, il paraît que la gendarmerie a fait une descente là-bas à son domicile pour procéder à son arrestation et l'amener manu militari au niveau du tribunal de Dakar, au niveau surtout de la BAG. Et lorsqu'on a demandé l'information sur les motivations de cette arrestation, on nous a dit qu'effectivement c'est sur la disparition de ce téléphone, mais et surtout sur une affaire d'appel à l'insurrection. Appel à l'insurrection, je ne sais pas quel appel Ousmane Sonko a fait pour quelqu'un qui a été arrêté, séquestré illégalement, arbitrairement pendant 60 jours, presque 2 mois, et de la façon la plus abjecte, de la façon la plus illégale. C'est cette personne qu'on reproche histoire d'appel à l'insurrection à la suite de cet incident portant sur un téléphone portable qui aurait appartenu à une personne, même si c'est un gendarme ou un policier, qui était en train de violer les droits à l'image de Ousmane Sonko, qui était en train de violer l'intégrité de Ousmane Sonko en termes de prise d'image. Et c'est cette personne aujourd'hui qui dit être victime de vol parce que l'objet avec lequel il était en train de commettre cette violation des droits d'Ousmane Sonko a été confisqué par Ousmane Sonko. Je vous dis que ce n'est que du théâtre. Ce n'est pas du tout sérieux. Il faut qu'on se respecte et que le Sénégal doit rester définitivement un état de droit. On doit arrêter de jouer avec les libertés des citoyens. On doit arrêter de jouer avec les droits des citoyens. Parce que le droit est quelque chose de sensible, surtout le droit de l'autrui. Ousmane Sonko, je pense qu'il est à sa énième violation des droits qui lui reviennent et qui doit être garanti par l'État et par ceux qui incarnent notre État. Malheureusement, waxal si wolof. Et c'est dommageable. Waaw dama ni jot nañ xibaar te effectivement noonu la du dugg la mais Ousmane Sonko jamono jii ñu ngi ko téye sa BAG di nekk sa tribunal bu Dakar pour ñaari motif bu njëkk bi nee nañ dafa am benn téléphone bu mu jël ci nit te nit kooku ci xibaar yi ñu jot daf ko doon filmer te film bu jaarul la bu jaarul yoon maanaam di filmer nit ki te demander ko autorisation ba pare tàgguwoo ko. beneen bi mooy appel à l'insurrection maanaam dafa woote def déclaration pour woote fitna ban kenn xamu ko loolu daal dafa nduru théâtre rek nangam léegi nag li ci am solo mooy ñoom li ñuy def nii wane nañ ni
dañuy fowee droit wu doomu aadama yi dañuy fowee droit wu Ousmane Sonko te loolu duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg nañu xam ne li ñu posé ni ci acte bii ñu pare pour assumer l'entière responsabilité mais également conséquence bu mën a jur lañ xam ne la ñu def nii moo tax mu jur ko ñuy wax ni politiquement li mu laaj ci taxawaay ñun dinañ ko taxaw judiciairement comme juridiquement lu mu laaj ci taxawaay ñun dinañ ko taxaw li ci am solo ba am ci solo rek mooy xibaar bi moo nekk loolu te yaakaar naa Ousmane Sonko nag bu fekkee dañoo bëgg ut prox ndoll bu fekkee dañuy exécuter décision boo xam ne dañ ko rendre par contumace moo tax ñu bëgg a jaaree foofu soxlawuñu woon pour jéem a jaar ci incident bi wala prox ndoll bi ils n'ont qu'à exécuter cette décision li ci def nag liggéey. Maître Tall. waaw jàppoon ni outrage la ndax bu fekkente ni ñoom wàllu ñooñ nga xamante ni ñooy force de sécurité am nañu droit filmer loolu jàppoon ni outrage la. ma rectifier la du kenn ku am droit nit ki di taxaw nga taxaw di ko filmer te tàgguwoo ko amul kenn ku am droit bi muy policier di gendarme di militaire di ministre di procureur du président de la république kenn amul droit fekk nit ki taxaw tàgguwoo ko mu nekk ci yoonu boppam nekk dans la normalité owul deful appel à nekk c'est pas une manifestation publique nekk dans le cadre d'une manifestation publique même bu fekkee ci mbedd mi la amoo droit fekk ka di ko filmer te tàgguwoo ko demandé wu ko autorisation bi loolu mooy dëgg tey loolu mooy dëgg ëllëg bu fekkee nag ci wàllum da ngaa bëgg mbuboo ne sécurité moo la tax a jóg nangam sangam yow yaa léegi tegoon say barrière pendant 2 mois séquestré doomu aadama bi du décision de justice du décision administrative du lenn nga ñëw séquestré dem ba mu neex la nga tëbal say barrière ana lan ngay ñëw di toppee nit ki ba nga xamante ni day dem juma nga topp di ko filmer wala muy dugg kër nga topp dama ne loolu dëgg di yoon il faut qu'on arrête nañu bàyyi li ñuy def ci ko mbuboo te à chaque fois li ñuy wax ay da ngay sol sa mbub takk der rek yaakaar ne am nga droit boobu amoo boobu droit bi nga am moom la kenn am jamono ji nga xam ne image nit ki moom image am boo ñëwee di ko jël te tàggoo ko dañ lay jàppe ni comme yaa ngi sàcc image am te nit ki nag doo sàcc alalam mu bàyyi la ngay dem ba pare nga yóbbu alalam loolu. Maître Tall dernière question jàpp nga ni tey ci àjjuma ji ñu ko téye mën nañ ko quand même bàyyi nagandiko. dama ni ñu bàyyi ka moo gën ci ñëpp laa wax ñu bàyyi ko mu ñibbi jamono ji balaa béy di wéy mbuus moo gën ci ñëpp te loolu nag maa ngi ñaan ña nga xam ne ñoo jàpp ne ñoo yor doole pour téye ko nañu revenir à la raison te delluwaat ci seen xel te def ko nu mu gën a gaawee nag jéem a ñu delluwaat ci seen raison balaa béy di wéy mbuus parce que lii Sénégal yi bëri compliqué duñ ko bàyyi mu sedd man nag li may wax bu am solo jàmm moo ñu tax a jóg ci jàmm la ñuy dox ci la ñuy wax ci la ñuy dox ci la ñuy nelaw ci la ñuy def lépp waaye ci kaw nag jàmm jooju nañ ko seetal ñu jox ñu jàmm ñu jàmmal leen fii na ku yaakaar ni ku jàmmaloon Ousmane Sonko di nga am jàmm yaa ngi naxee di fawee sa xel di naxee sa bopp te Sénégal dañoo toll foo xam te ne ñëpp yeewu na ñëpp xam nañu yanu ak yanu maana ak lu yanuwul maana li si am solo ba am solo mooy nañ ko respecté jox ko considération te bàyyi di ko fawee di ko bangee di ko jatang di fii asfale yaakaar ni loolu mooy tax Sénégal nekk ci jàmm dañuy nax seen bopp jamono jii nag Sénégal dafa jublu ay élection jamono ji Sénégal seen xel yi jiixi jaaxana jamono ji yaakaar naa képp ko war a poser acte da kaa war a poser parce que jàmm moo di jik réew mi jàmm si lañ war a dox te élection yii di ñëw dafa war a am ci jàmm ñi war a bokk ñi war sa bokk toog xaar ba bëri jëmmi jamono pere Sénégalais yi mën a yeewu si lendemain élection yi mën a yeewu si jàmm dëkk bi mën a mel comme yeneen dëkk yi nga xam ne ñu ngi leen di ñee di leen di ñeewantal ba pare bañ a mel ni dëkk yi nga xam ne chaque jour fitna di fa juddu fu lu mel ni Niger barki de moo jaay gis ngeen li fa am fu mel ni Guinée gis ngeen la ñuy dund fu mel ni Mali ak Burkina gis ngeen la ñuy dund loolu Sénégal mérité wu ko te Sénégal waroo koo mérité nag te nag lu ëpp tuuru nag jamono ci voilà jërëjëf maître Abdoulaye Tall bokk ci PASTEF moom lañ doon déglu noonu kon dégg nga contradiction bi lan nga si mën a. non contradiction bi bu amee moom li muy wax seetlu ko un homme politique. dans un seetluwul li muy wax. ma ne nit déglu il faut ñu expliquer mu clair. boo risqué ne da ngay def politique. dans un état nga opposé wu. wala nga nekk ci réew am ay activités yooyu def dañ lay ay investigation renseignement yi dañ lay topp dañ lay xool. c'est un fait justificatif c'est lucide et conforme de droit. et waaw luñ la topp. non am nañ droit dañ lay filmer dañ lay filmer dañ lay écouter dañ lay surveiller. d'accord dañ lay observer en toute légitimité. en toute légitimité. et légalité c'est-à-dire c'est légal. d'accord c'est-à-dire yow mi ngi mel ni kuy trafiquer drogue ñoo yem. c'est-à-dire bu ñu soupçonné da ngay trafiquer drogue dañuy seet politique ku ci dugg ci réew danañ xool yow li ngay def politique nga yem fooy dem ak loolu def ak di filmer c'est-à-dire erreur bi ñoom bi ñuy def bi ñu war a régler. c'est la deuxième fois ma gis événement bi mu am ko ou troisième fois benn jour gis naa benn agent police bu nekkoon ci environnement bi yooyu leen Sénégalais lañ
da ngay gis benn gendarme wala benn policier benn waay ne la kii policier la kii gendarme la mais yow bu dee xam nga ne yow da ngay politique nga xam lan mooy état da ngay xam ne kii daf lay c'est normal dañuy surveiller ses activités ak ñi la topp parce que ñoom ñi leen topp y a toutes les formes de velléité et tous les comportements qui sont dans leur environnement les forces de sécurité pour une question de sécurité et de proactivité dañ lay topp di la xool guddi ak bëccëg. ils devaient jamais se prendre à un agent de renseignement bu ko topp. c'est la troisième fois benn bi am na benn jour gis naa benn policier bu ñu jéem a jël portable nanga mais ku ko def ñu jàpp la bu dee ñi xam ne seen liggéey ku gis benn agent de police wala gendarme de renseignement mu nekk BMS wala dans les brigades de recherche wala où que ce soit. luy BMS. mais mooy brigade de sûreté. d'accord brigade mobile de sûreté. ils ont le droit ñun loolu la ñuy def man j'ai été même fondé de pouvoir dans des banques pour prendre des faussaires. J'ai infiltré des médecins j'ai infiltré des dames j'ai infiltré des systèmes partout. Même à l'extérieur pour les prendre c'est notre travail et c'est licite et conforme de droit et constitue pour les auteurs une défense ça rend l'acte licite et conforme de droit. mais l'acte licite là yéen bu ngeen di poser acte yooyu en général da ngeen di wane seen carte. non il y a une identification non quand on fait l'environnement de quelqu'un on le surveille c'est tout il est surveillé pour il faut que ñoom ñoo xam loolu. bu ñu dans l'approche bu ngeen ñëwee si nit ki non vous n'avez pas compris madame c'est pour vous expliquer que. Ousmane Sonko il doit être surveillé et il est surveillé. non mais est-ce qu'il y a des civilités. maanaam ñëw wane sa carte tu portes pas atteinte à son corps autre. mais là où il est tu dois l'écrire ce qu'il fait tu le dis et ce qu'il dit tu l'as. il y a échange d'abord. non tu n'as rien à voir avec lui tu surveilles tout ce qu'il fait et son environnement parce que le comportement des politiciens et c'est comme les comportements des politiciens quand la politique dans la démocratie autorise la violence verbale comme tout mais tu es surveillé madame tu es surveillé de jour comme de nuit c'est lui qui n'a pas compris et c'est lui qui doit comprendre pour wax di jeex. mais bu ñu reconstituer les faits dama bëgg mu am éclairage. pour mu leer ci xelu Sénégal yi waaw ku fiy def politique Sénégal. régime bi fi nekk da lay surveiller jour et nuit. non l'acte d'arrestation. non arrestation c'est en vertu de l'outrage ou bien des violences et de la saisie d'autorité. D'accord. loolu la parce que ñoom ay gendarme lañ mënuñu nekk dans l'exercice de leur fonction. donc soxlawul noonu benn këyit bu muy ils n'ont wane pas à régler avec vous arrêté wuñ la interpellé wuñ la vous vous déplacez dans un lieu public mais il vous surveille il montre que y a pas de doute y a pas de trouble y a pas de possibilité de trouble. Il fait ses mouvements, il rentre chez lui. Mais dans ce cas d'espèce d'Ousmane Sonko s'il y a véritablement outrage fekkee am na li ñuy wax ni que ni man xam nga en général processus bi nan lay demee processus bi boo defee outrage day ñëw ni la non agent bi peut t'arrêter tout de suite duñ ko foqati dañ lay laaj wane téléphone yi ñu ne dañ ko jël amoo droit gendarme buy filmer ngay nangu portable boo ko xamee d'accord gendarme buy filmer wala policier BMS bu nekk dans le cadre de son travail soo nekkee dans un lieu public def dara il a le droit de te filmer. aussitôt mën na la mën a. ma ne boo ko outragé. si l'outrage ou la violence nga exercer ko sur sa personne def saisie sur lui mais c'était comme un acte de rébellion. mais lan moo ko mën a wax ni sans tenue sans carte. mais moom lu tax mu xam ko ba di ko kii pourtant ces militants le filment il les a pas interpellés parce qu'il sait que c'est un gendarme. Les militants le filment à tout bout de chemin les gens le filment à tout bout de chemin di snap ak tout pourquoi il s'attaque à lui parce que tout simplement il sait que c'est un gendarme c'est ça le problème postulaire de départ c'est là où il y a un problème de faute c'est là où il faut éradiquer que même si tu t'opposes tu dois pas te prendre aux forces de sécurité et d'ordre qui font le travail. Apparemment il y a un appel à l'insurrection qui est un. Non mais s'il fait appel à l'insurrection l'OPJ qui le constate il le constatera et il donnera les éléments mais il faut que ces politiciens-là sachent que s'ils ne sont pas dans l'impunité ils ne peuvent pas dicter une loi outre que la loi que le droit évoque il faut mu leer naan fii dana def nangam yow yaakaaru kenn da nga yaakaar ne population mais le fait de dire que day tàng day nangam mooy appel à insurrection parce que lu ñu wax yaa ngi yaakaar population bi jël de jeunes chômeurs réunis di lakk terre yi lakk BRT yi il faut que ça cesse aussi parce que il faut que nous aussi quand on fait la politique qu'on accepte l'orthodoxie ici à l'exercice de la politique quand tu fais de la politique mënoo def politique yow gendarme bu la jege sax nga attaqué naan ko leur cervelle j'ai vu des politiques nga naan ko waaye remuez votre cervelle le commissaire là devait l'arrêter depuis ce jour c'est-à-dire il faut qu'il se comporte parce que ñoom mais c'est comme une rébellion et pire qu'une rébellion qui veut venir au pouvoir parce que vous insultez des gens vous insultez des policiers vous faites ce que vous voulez et puis foo waxee rek les gens se lèvent et puis ils veulent faire la loi ils pensent que le pays ñu ngi dañu jëm mais les gens n'ont qu'à sortir 1000 fois mais il faut que les principes soient respectés mais comment vous voulez un gendarme
qui est sur la route, qui vous contrôle, monsieur descendez là, tu n'as pas le droit de me faire descendre. Mais un gendarme qui vient, il trouve des faits insolites, il filme, il évoque, tu sais que c'est un gendarme. C'est licite et conforme de la mandat. C'est-à-dire il faut qu'ils prennent cette leçon-là, de savoir que les éléments de la gendarmerie et de la police, même de la douane, il y a des services de renseignement. Dans l'armée, il y a la sécurité militaire. Et puis, pour voir la psychose, l'élément moral, l'élément nuisible, la morale de cette infraction dans son élément moral, mais les gens le filment à tout bout de chemin, ils ne prennent pas leur portable, ils ne les attaquent pas. léegi lan mooy différence GIGN ak FDS maanaam force de défense et de sécurité ak le groupement. GIGN c'est un corps à part. Non, c'est une discipline dans les FDS. GIGN mooy ñoo xam ne c'est les anti-émeutes, anti-guérilla, anti-terrorisme et tout. Mais pour qu'ils prennent la leçon ou tout ça, pour qu'ils sachent que un État, on ne le gère pas par du farfelu, avec la peur et la panique. On ne peut pas intimider un État. Il faut me l'air. Qui que tu sois dans ce pays, des gendarmes et des policiers, qu'il soit le petit gendarme ou le petit policier, dans l'exercice de ses fonctions, vous vous déplacez en lieu public, vous êtes un leader politique. Le comportement au sein de l'arène politique a évoqué, a interpellé de tout temps la violence. Pour une question de proactivité, tu es surveillé de jour et de nuit. C'est clair et net. Tu es surveillé de jour et de nuit et tout ce que tu fais est enregistré et justifié. Et pour les chefs qui sont dans les états-majors pour prendre des mesures proactives, pour éviter l'insécurité, il faut que tu leur donnes des films qui se déplacent, ils rentrent chez lui carrément. Il n'y a pas de problème, il n'a qu'à rentrer chez lui. Mais pour rassurer les Sénégalais, il n'y a pas de faute de la part des gendarmes ni des policiers. L'essentiel, il n'avait pas à se prendre à un gendarme qu'il a identifié. En attendant, nous lire communiqué du procureur de la République parce que Chérif Dia m'a dit que c'est tombé. Hamna dina que lire des donc pour rassurer quand même les Sénégalais lambda ñoo xam seen yoon nekkul ci mbir mi. C'est un instant mineur. Mbaa dinañu sécuriser comme il faut. C'est-à-dire le problème est très simple. Nit aussi gis nga conseil bi ñu leen jox nit booy def politique il faut nga mën a téye say pulsions. Comprendre xam nga les gendarmes et les policiers là ne sont pas ses adversaires politiques. Il faut me clair. Tel que soit ce que vous évoquez et tel que soient les faits, comment ils sont passés. Moi, ce que je dis, moi, les gendarmes et les policiers ne sont pas des politiques. D'accord. Ils font le travail. Monsieur le gendarme, dañuy daal di lire communiqué de presse bi, situation exceptionnelle, donc mesure exceptionnelle oblige. Depuis un certain temps, il a été relevé à l'encontre du sieur Ousmane Sonko des actes, déclarations, écrits, images et manœuvres sur plusieurs supports et en diverses circonstances. Ces éléments autres les lourdes conséquences sur l'ordre public, l'intégrité des personnes et des biens sont constitutifs de faits pénablement répréhensible. Aussi, ce jour, dans l'après-midi, il a volé avec violence le téléphone portable d'une femme gendarme dont le véhicule était tombé en panne aux abords de son domicile et a aussitôt appelé le peuple par un message subversif divulgué sur les réseaux sociaux à se tenir prêt. Ainsi ai-je instruit à la sûreté urbaine du commissariat central de Dakar d'ouvrir sans délai une enquête exhaustive pour divers chef de délit et crimes à son encontre et de toute autre personne impliquée. Donc, communiqué boobu le procureur de la République daal di jébbal presse bi ñu jàpp ni kon li mu wax rek buñ ko baamtoo ci wolof Ousmane Sonko dafay def ay déclaration bind ko wala image ci ay manœuvres yoo xam ni daal support bu nekk aw na ci circonstances yoo xamante ni dafa jéggi dayo léegi nag outre li nga xamante ni mooy dina indi dayo bi ci ordre public maanaam teeyaayu bakkenu sénégalais yi ak intégrité personnes yi nga xam ni ñoom seeni jumtuwaay ndax gis nañ fi kas yi fi amoon jàpp na ni daal tey ci ngoon gi téye nañ ko ginnaaw bi nga xamante ni dafa foqati ak violence benn portable jigéen boo xam ne gendarme la ci nga xamante ni nag moom otoom dafa paanoon ci côté yooyu nga xamante ni ci wetu këram la ci nokk noonu nag bi nga xamante ni moom dugal na message boo xam ni daal dafa subversif maanaam di yeete fitna ci réseaux sociaux yi moo waral ñu téye ko donc ba tey
communiqué bi muy wax ni nekk ñoom sûreté urbaine bu commissariat central bu Dakar daal di lay ubbi l'enquête boo xamante ni sans délai ci wàllu divers chefs d'accusation yooyu maanaam délits yu bëri yooyu ak crimes yi ñu jàpp ne Ousmane Sonko boobu ba tey bàyyiwul mi ngi ci kon loolu li daal mooy communiqué bi nga xamante ni yéen a ngi koy gis ni ci image yi moom la ñu jébbal askan wi ngir ñu leeral li waral ñu arrêté leen kon FDS ñu jàpp ni nag li moom Ousmane Sonko moo ko wax ci ñeenti minutes day donc arracher le téléphone et demander à la personne waaw poste Ousmane Sonko bi dañu def ñeenti minutes yàggul waaw moom Ousmane Sonko itam poste baa ngi nii poste bi waral itam gis ngeen à mon retour de la prière du vendredi ce 28 juillet 2023 des agents des renseignements généraux postés devant mon domicile 24 heures sur 24 se sont mis à me filmer. J'ai arraché le téléphone et demandé à la personne de le déverrouiller et d'effacer les images qu'elle a prises, ce qu'elle a refusé. Donc présentement une forte équipe de la gendarmerie fait le guet devant mon domicile, comme vous pouvez le voir. Donc je rappelle aussi que les mêmes forces de défense et de sécurité m'ont volé des biens constitués de 4 téléphones portables, d'un ordinateur, etc. Donc voilà, à la fin du texte, je pense qu'il a tout simplement invité les Sénégalais à se tenir prêts. Apparemment, c'est pour faire face à ces abus, donc sans fin. Donc à chaque résistance. Voilà. Okay, c'est ça. C'est le communiqué de Ousmane Sonko, du moins c'est son tweet. Loolu la wax na ak askan wi ñun. Mais y a rien à dire. Loolu ban ton la yéen bu ngeen déggee ton bu mel nii ton mais je suis désolé. ton bi c'est dur la wala. mais c'est des tons de va-t-en-guerre. ton va-t-en-guerre la c'est un ton infractionnel. gis nga affaire ces gars-là. J'invite tout le monde de ne pas céder et de l'affronter et de les affronter parce que vous savez pourquoi on ne peut pas accepter dans un état où ay góor dëkk yow ngay def politique kese bëgg a nekk au-dessus de la loi respecté woo Massamba ak Mademba une femme gendarme qu'elle te filme et qu'elle ne te filme pas c'est pas ton problème. Tu n'as rien à lui dire, à lui reprocher. Mais dans ce cas de figure nii moom naka la waroon defee dafa mais il n'a rien à voir avec la gendarmerie. Il n'a rien à voir avec lui. Ça veut dire il n'est pas à la hauteur. Non ni mu foqatee téléphone. Mais c'est plus grave. Arraché, saisi d'autorité. Mais naka la waroon defee. Mais dafa waroon dem yoonam. mais dañ koy filmer dafa waroon dem yoonam. warta laal femme bi war ko tudd war ko laal même bu doon civil ki mën a doon amul droit tudd ko amul droit laal ko. Il s'attaque aux forces de sécurité, il fait fi des droits et des lois. Mais on est dans quoi? Les gens qui parlent là, ils n'ont qu'à aller faire ce qu'ils veulent. Mais il faut qu'ils sachent que les Sénégalais yi nga xam ne ñoom dañoo bëgg a dund bëgg a normal gis nga lii mu leen di wax ni musiba gu ci am ñoom ñoo jël conséquence te duñu am dëgg ci yàlla duñu ko am ci àdduna. Mais c'est un fauteur, il a fauté. D'accord. En tant que leader politique qui cherche à gouverner un État. ëllëg moom bu nekkoon mais lui ëllëg. S'il était président de la République et il y a un opposant qui est en affiliation avec des rebelles, des terroristes et tout le monde pour le faire prendre son pouvoir, il envoie des gendarmes et des policiers pour nous surveiller ko guetter ko. Comment ils vont le faire? Mais posez-lui la question. Comment ils vont le faire? Mais lui, il n'est pas capable de gérer un État. Il faut qu'on soit clair et qu'on s'attaque à la vérité. Il ne faut pas avoir peur de dire la vérité dans ce cas d'espèce. Imaginez un État de droit. Nous avons une gendarmerie et une police qui doivent surveiller l'État, qui doivent surveiller tout le monde. Mais il est à surveiller lui. On le surveille. C'est clair et net. Parce qu'à chaque fois qu'il fait des manifestations, on dégrade les biens publics, on porte atteinte à l'intégrité des personnes, il y a des cas de décès, il y a tout, il est à surveiller. Qu'on le sait pareil. Dañ koy continuer di ko surveiller et chaque fois qu'il faut qu'il le sanctionne. C'est tout. Donc possibilité d'arrestation. Mais c'est tout, il faut le sanctionner pour qu'il prenne la leçon. Parce que sinon ëllëg kenn du gouverner réew mi si on laisse ces choses là passer, ben ça c'est foutu. Mais comment tu peux en tant qu'homme politique nga xam ne tu prétends devenir président de la République yow ñu lay ay services de sécurité di la surveiller ay renseignements loolu c'est war nga ko dépasser. mais li ñu gis nii ci communiqué procureur de la République. mais procureur li mu wax nii ni teye nañ ko. mais il a dit c'est lui qui l'a écrit. c'est lui qui a écrit. duñ ko bàyyi de. mais il a arraché moom bu ko procureur clémence justice rek lay demander mais sinon le procureur il le met sous mandat de dépôt il le juge en flagrant délit il peut lui donner 6 mois à 2 ans dem yoonam.
il n'y aura rien du tout. ci et c'est légal ci foofu sax laa et doon ça ñëw. sera légal. parce que boo bëggee ça c'est pénal. mais c'est du pénal. c'est une infraction pénale c'est une infraction délictuelle. lan lay risqué fi ñu toll nii. mais une sanction pénale dans l'égalité de la peine. à faute égale peine égale. parce que il a fauté tout ce qu'ils disent et puis c'est très dangereux que des avocats et d'autres hommes de droit essaient de donner raison à ce monsieur parce qu'ils seront rattrapés par le temps. C'est illégal que des hommes de tenue dans le cadre de la police administrative et de la surveillance du territoire et de la proactivité pour que les autorités sachent ce qui se passe mais Ousmane Sonko ils ont son image. mais certainement quand même enquête dinañ ko mener. mais ban enquête ngay mener il est en flagrant délit. femme bi lan la fa doon def non femme bi la fay def c'est pas votre problème dafa paan femme bi li mu fay def. que mu paan ak mu ñàkk a paan ak mu filmer Ousmane Sonko c'est licite et conforme de droit. d'accord que mu clair ci bopp Sénégalais. kon daal homme de loi moom. ma ne am nga droit filer nit da nga koy filer da nga koy filmer da nga koy infiltrer da nga koy filmer c'est dans l'exercice de ses tu lui as pas fonctions. privé certains de ses droits fondamentaux. D'accord. On est, vous savez ce qui les trompe, il évoque les droits humains, les autres droits. Mais dans tout droit, l'infraction a dit que l'infraction c'est la violation d'une loi de l'État résultant d'un acte externe de l'homme positif ou négatif, mais qui ne se justifie pas par l'exercice d'un devoir ou l'accomplissement par l'exercice d'un droit ou l'accomplissement d'un devoir. C'est pour cela on renvoie cette théorie au fait cause objective de non-imputabilité. C'est l'ordre de la loi et le commandement de l'autorité légitime. Mais donc lui, s'il a appris du droit et les gens avec lesquels il travaille, ils ont appris du droit, mais ils doivent arrêter. Mais ils doivent arrêter. Comment tu peux yow force de sécurité boo seen rek bu nekk civil wala def renseignement di photo wala di jël ay image nga agressé ko comme ça. Une femme dans sa voiture mais day filmer. Mais les trafiquants de drogue, on les filme, les prostituées, les dégradations meurtrières, la pédophilie, on filme les gens. Mais si quelqu'un, quand tu entres dans la les filmer à leur insu. mais on les filme à leur insu bu ñu ko gisee seen problème rek on les brûler day yàq sax sa enquête yow arrangé wu la mais moom événement bi ak foule bi dañ koy maîtriser dañ koy xool moom bu déplacé wu dañ koy surveiller dañ koy xool kooku naka la sax moom ciunee noonu moom naka la demee sax moom en tant que leader politique de son niveau et de sa trempe. Une dame naan daf may filmer di jël portable mais je suis désolé et je suis dessus même à la limite parce que vraiment ça dérive chaque fois c'est honteux ça montre la capacité le niveau cognitif de ces gens-là ça ne passe pas koo wax mu naan nit ñi laa yaakaar nit ñi gën yow nga fekk jigéen toog yor portable am nga jël mais les gens n'ont pas sorti demain ils n'ont pas sorti tout en xool. et il se peut que même femme bi porter plainte. mais si. Il a saisi d'autorité là. Et moom déjà s'il accepte déjà que c'est une gendarme rek il est dans le coup de l'outrage à agent de la force publique dans l'exercice de ses fonctions nonobstant l'appel à insurrection il y a outrage à agent de la force publique dans l'exercice de ses fonctions il y a violence voie de fait et il y a saisie d'autorité du portable. D'accord. Ah oui. Kon on peut s'attendre à quoi? Mais il est arrêté en flagrant délit d'une infraction bien établie les éléments constitutifs sont là. L'infraction ne requiert qu'un élément moral, légal et matériel. Il remplit. Maanaam ci wolof. mooy nulem crimen nulem poena sine léegi kenn mënut a tëj nit ci lu loi prévoir avant. bi ci topp mooy élément matériel il faut que infraction bi am résultat mooy saisir portable bi yor bi ci topp mooy yaa ko tey ànd nga ak sa sago ndax doo dément doo dof parce que infraction dañ ne celui qui est au terme de l'article 50 du code pénal mooy la démence mais ça rend l'acte licite mais pas conforme de droit. Et il appartient à l'auteur d'en donner les preuves de le justifier moo tax il faut nga am kayitu dof avant. bac moom ñaata temps la fa mën a nekk non mooy des affaires générales. ñaata temps la fa mën nekk. mais garde à vue normale ak prolongation. mooy 48 heures il peut faire 2 fois 48 heures. 2 fois 48 heures donc 48 heures renouvelables. C'est avant processus. Mais je suis désolé d'entendre des avocats d'entendre des juristes des hommes de droit aller dans le sens de cette affaire et critiquer. Donc on n'est plus dans un état c'est du n'importe quoi c'est du fourre-tout on respecte personne et de surcroît il y a un élément de preuve et de comparaison et ce qu'il a écrit c'est dommage pour lui il ne devait jamais l'écrire. C'est dommage pour lui monsieur Kandji monsieur le gendarme Alioune Kandji vraiment jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax si ñëw bi nga ñëw malgré yaa ngi woor donc ñu ngi lay préparer ndogu bu fee ak ñoom Chérif mbokk yi donc fii la ñuy yemale waxtaan bi ci Soir d'info place au journal en wolof et on revient tout à l'heure merci.